jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. àdduna salaamaaleykum waa Sénégal dañuy ñëwaat rek ci def beneen vidéo di wax ni wax ji bari na lool ci tarixa yi nga xam ni nit ñi nga xam ni dañ leen di fay ñuy wax ci tarixa yi di ci wax ay wax ju ñaaw lu ne ñu wax ko waaye ñun loolu comprendre nañ nu mu demee ni mu demee mooy espace moo amatul comme ni ko Gana Messere di waxee. booy xool tey benn espace bi Seydina Limaamu jël na ko benn bi Maam Alaaji Maalik jël na ko Bou Kounta Ndiassane sunu maam Baye Niass maam tarixa yépp rek Sëñ Tuubaa ñëw jël espace ba desoon lépp maanaam comme dañoo séddoo espace amatul benn espace faaw da ngeen di ñëw bëgg a am espace tax ngeen ni ŋaññi sunu mag ñi waaye da ngeen di xool noo leen amee espace moo gën ndax ñun gëmuñu leen yaakaarul leen ñun sunu sëriñ sii ngeen ñuy sikkalal ñun moom ñoom la ñu gëm kon yam leen ba ngeen ñëwee fekk ne sëriñ bi jël na espace bépp amul benn espace bu am moo tax ngeen di soxor ñu leen di fay ngeen di wax yéen seen njiit yi nga xam ne ñoom leen di fay pour ngeen xam ne ñooñu dëgguwuñ ñooñu nekkuñu ci lu yàlla gërëm ñooñu lan moo teewoon ñu génn ñëw wax waaye kuñ ci jàpp ci ruq nga ne dañ maa fay ba leen seen wax ji te noppal seen bopp ñun murit Sëñ Tuubaa lañ gëm dara du tax ñu wàcc Sëñ Tuubaa suñu bakkan yii depuis ba ñu waxee aslamtu nafsi lañ ko jox Sëñ Tuubaa soxlawuñu dara Sëñ Tuubaa boo ëllëgee fu mu jëm ñu topp ko xanaa lii war naa doy ngeen noppalu Sëñ Tuubaa fu ñu ko gis ëllëg suñu bët yi ñu fekk ji ko noppal leen seen bopp ñun gëmuñu leen dégluwuñ leen xamuñu leen li ngeen di wax teguwul fenn ñun Sëñ Tuubaa lañ gëm Sëñ Tuubaa lañ yaakaar kon noppal leen seen bopp suñu wax ji saa su ne day gën di bir rek day gën di bir Sëñ Tuubaa képp noppal leen seen bopp espace moo amatul kon toog leen ngeen noppalu seen njiit yooyu bu nekkoon ci dëgg duñ leen fay ñoom ñun làqatu yéen ngeen. salaamaaleykum wa rahmatullah sama sëriñ xutb sama sëriñ ragalal yàlla ci bàmmeel nga jëm ragalal yàlla wax naa la ko ñetti yoon sëriñ si ku leen di saaga nit ñi ci diine la ñuy wax diine ji ñun ñëpp ñoo ko bokk sëriñ si duñu yàlla duñuy yonent kenn saaga wu leen sëriñ si duñu yàlla duñuy yonent yónni wuñ leen ci ñun ay sëriñ la ñuy jàngale dañ leen a jàngalan ñuy jàngale loolu la gaa yi wax kenn saaga wu leen maa ngi ci WhatsApp yi diglu musuma dee ko tuddub sëriñ di ko saaga wax ji day nekk kee weddi débat bi tàng ku ney wax yéen ci seen bopp yi nay saagante mais musuma dégg ko saagab sëriñ nañ waxante dëgg kuy toog naa sama maamay yàlla ak bu doon diw nangam yéen a ngi koy dégg loolu la ñuy weddi loolu mu neexul nit ñi maanaam WhatsApp yi bu mu tax nit ñi wax loo xam ne amul dañ waxante dëgg man xumay parparloo bu doon intérêt addina man ci toog muy dox ci laa bokk dama cee bokk ci ndey bokk ci bàyyi kenn gënumaa doonu sëriñ daa koo toppul mais nag dëgg gii nit ñuy wax ci diine ji la ñuy wax nit ñoru leen nit ku nekk am nga sikk benn ci man sama sikk sii tënuma kenn man sama sikk laa ne seewoo mu dañ waaye nag diine jii ñu bokk ci la ñuy wax diine amul kenn ku ko moom ku dul yàlla jaar la ko ci yonentam képp ku wax ci diine lu dul dëgg dañ koy weddi ku indi ci diine ji sos loo xam ne bi diine yi wàcc mat na nga soog a judd mënoo saasa ci diine dara toujours ma wax ko dama leen ni 1724 amul kenn ku judd ci ñii ngeen di wax te ñu ngi 2024 724 1824 1924 2024 ñetti téeméeri at la tàmbalee ca Cheikh Omar Foutiyou Tall ba ci ki gën a doon ndaw ci ñi siiw kenn judduwu ci te diine ji nii la mel fa aaya alxuraan ba nekkan ma nga fa ni isib yi toll woon ni la toll ni julli toll ni la toll koor niñ koy woore ni lañ koy woore naafila li mu daa jëriñ moom lay jëriñ amul lu ñu sensé ci diine ji kon ñoom indiwuñ fi diine ji dañoo ñëw doon jàngale li ñu xam am na lu ñu xamul ci diine ku topp seen téere am na fa ñu juum nañ waxante dëgg affaire yi tarixa yi ak man loon tey génn def yéen a yàq diine ji ak di duural nit ñi naa dañuy saaga sëriñ si kenn saagawul kenn yàlla ci boppam la nit ñiy saaga ndax lu yàlla moom ab cëram kenn du ko jox sëriñ nañ waxante dëgg yonent bi la ñu nawloowul te saxaaba yi ñoo gën a for sëriñ si fuuf waxuma la ak yonent bi loolu la wasalaam nañ di waxu dëgg kenn saagoo fi benn sëriñ wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah Daaru Sunna maa ngi ziar nee na occupé nañ espace yi ak occupé leen lépp sox
espace bu ñal espace bu biddaa loolu kay ëpp naa occupé sama waa ji loolu kay moom occupé ko rek yéen nag yéen yi neen nag waaw bu ñu ci kenn woo bu desoon espace bu toll ni àllub kañ sax la ñu ci woo dal espace bu neex bu sell bu féex bu yaatu ba daal demee daanul quran wa sunna dafa ñoo doy sëkk mais daanul qurani wa sunna algarra yàlla ñu ci yàlla dij rek bàyyi ñu fa waaw wax dëgg fa yàlla foofu moom bu doonoon sax lu xat moom ku yebu jëm fa xaj loo jëm fa raj loo jar na ko waaye mais daal ñal ay espace u ñal la loolu koy ëpp naa dugg sama waay yàlla xam na ne boo jàppee ne dañoo bëgg a dugg si espace yooyu xayuñ ci yow kontaan comprendre te it nga bàyyi di sos nag sa xuloo waale moom bu fekkee ne saa yoo wax ak moom rek di ko sosal mooy dëgg-dëgg da nga ko xamalul lenn lu baax rek da nga ko xamalul lenn lu dul lu baax ba tax nga di ko sosal waaw koo ci wax mu naan la ay ñoom dañ leen di fay loolu kon ci yóbbuwoon tribunal dina métti yéen de ku leen ci yóbbuwoon tribunal dinañ ci déglu waaw tar lool ci yéen waaw xam naa moom aucune preuve te it est-ce que loolu ay na sëñ bi dooleel nit di ko jox alal fekkoon ne am na buñ supposé woon na am na dooleel nit di ko jox alal pour muy xeex pour muy samp tawhid di xeex ay waa bidaa pour di ko dooleel loolu kay sëñ bi te it wax dëgg yàlla jébbalu googu ngeen bàyyi di ko defal ay doomu aadama gis nga dafa am mbir yoo xam ne dafa dis gann doomu aadama àttuna ci sax benn waxuma la yu bari ay wakiilu jébbalu yaakaar yooyu yàlla doon ko moom doomu aadama àttuna ci sax benn kenn jébbaluwul leen ci jébbaluwuloo leen ci kenn yàlla dafa mat lim doon ba du wax kenn ne jébbalul sax ci jibril waaw yàlla dafa mat lim doon ci moom dong la ñuy jébbalu waaw wa umirna li nuslima li rabbil alamin wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum azab wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin id qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin islam yàlla ak moom yàlla dong la ñuy jébbalul yàlla dong képp kese dong rek sinon wallahi soo bëgg a torox demal di jébalul ay nit demal di yaakaar ay nit kooku ngay yaakaar day feebar day fàtte day juum day dee. salaamaaleykum wa rahmatullah daaru sunna ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole defal jàmm ñoo ngi ñaan jàlla wa ala mu may ñu dégg ci diine ndax képp ku mu namm ci yow yiw dafa lay déggloo diine amma waa ji nag di ngal-ngali jàpp ne wax na fi dara fekk tus waxoo ko fi de dara waxoo ko fi foo fekk caaxaankat day défendre caaxaan foo fekk kuy bokkaale day défendre bokkaale foo fekk def ko tu bidaa day défendre ay bidaam kon yow waxoo fi tus. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa daaru sunna maa ngi leen di ziaru baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex yal nañ ko yàlla bokk defar gëj naa dugg si groupe bi dañuy topp audio yi di déglu rek macha allah ni muy doxee am na solo ako jamil maa ngi lay ziar si sa vidéo bi ma teg sama loxo déglu naa waa ji si wax waaw bi si jëkk mooy di moytandiku di wax ne da ngeen ñàkk yar parce que da ngeen di critiquer wala des fois nga dégg ñu naan da ngeen bañ mag ñi parce que léegi mag ñi li ñuy wax da ngeen koy critiquer kon da ngeen leen di bañ bu nekkoon loo xanaa ko ni yàlla moom xanaa ko ni yàlla dafa bañ yenente bi xanaa ko ni yàlla dafa bañ yenente bi ñaari si ay alxuraan ngay romb yàlla day jubbante yenente bi di ko jubbanti si des fois sax si ay wax yu tar naka wattaqillaa wa tuxfi fi nafsika ma Allah mubdi di wax ak yéen kan ragal yàlla ak ya ayyuhan nabi taqillaa wala tutihil kaafir munafiqin
naan yent bi ragalal yàlla bul topp yëfa rek na feq yi mel ni yent bi dafa ragalul yàlla te pourtant gis yàlla di ko adressé wax ji naan kaan ragalal yàlla mel ni yent bi ragalul yàlla ak abasa wa tawalla di ko critiqué yu bëri xanaa kon yàlla kon moom bëggul yenente bi lu tax mu koy critiqué di jël ay baat yu tàng yooyu di ko teg si kawam kon nañ moytu nit buy critiqué dara ñu jàpp ne ki muy critiqué daf koo bañ déedéet loolu l'islam moo mucc si loolu noonu képp kuy wax ku nekk wala képp kuy bind ku nekk muccoo ci la nga bind wala la nga wax ñu toppaat sa ginnaaw di ci xool la ca am ay njuumte ñu koy taxaw di ko teg si kaw taabal ji di ko jàngat loolu kenn mucc si waaw kon nit ñi nañu moytu ko tam baat yooyu noonu da nga bañ diw sàgg wala da ngeen ñàkk teggin ala kulli xaal deewul noonu